kooru ren gi jar na seetaan Fatou Mbaye mi ci kër gi doomu yaay pour géwél Ndey Jóob Marème Samb mi ci kër gi Sandini mi ci kër gi Jamal mi ci kër gi ak Ama dañuy ruube e koor gi jar na seetaan e koor gi kër géwél e koor gi jar na seetaan e koor gi jar na seetaan. waa jàng. waaw si loo ne. maa ngi nii. yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm mais loo fi def heure bii lu xewati. xanaa soxla woon na rek moo tax ma ñëw fi. dinañ la waxal. xam nga ñaar xam nga li paa indi si kaa bëri na waxal. xam nga paa ba ma doon expliqué démb. ah ñoom ñoo fi war a ñëwaat tey. tey jii. tey jii moo fan tax la ma ñu ne ñëw. fii moo tax ma ne la damaa bëgg ma ñëw fii ginnaaw fii moo gën a calme pour ma ñëw fii su ko defee paa yi ñëw fii ñu waxtaanaale fii yenn yoon. sama kër gii dañ fee xam. paa yi de gis nga fu ñu xamut fépp lañ xam. ah ay géwal lañ de. ay bu ñu xamul rek fépp lañ xam. fii nii. waaye kër gi de yaatu na moom bu ñu neexee bu ñu ñëwee mën nañoo lëmbe fii. ñu de yaa ngi nii nii yaa ngi fi saar yaa ngi fi. moom ak ki ci des ma wax paate ñoom ñaar dañoo wax ne dañ fi ñëw noonu. Kogo lamb yi ci mbir ba xabaar giwal bàyyi yi wax may la. sama waay kogo lamb yi ci mbir góor bàyyi may sama waay ñoo ko ku mbaram mbaay maanaam di mi gura maa bég ci yow de parce que ma xew xale yi mbiraago yi asalaamaaleykum loxo man nu may nuyoo nag man man nu may nuyoo bismillah jëm ñaw ma du fekkee coono borom dëgg yàlla de li muy koor a tax rek li muy koor a tax rek waaye bu dul woon koor ngeen toj fi. ah koor sax nit ñi ko diisal rek waaye diisul nag diisul yow nga xam ne xale jigéen ñi pare ñi nga ma doon wax yow. ñii la xam naa leen. ah ak boobu ñii ñii. kay xam nga ne ñooy géwël yoo xamante dañuy wër rek fu nañu kon xamul dégg nga leen géwali VIP yi rek waaw géwël bi yaa fii dala waa jongo ma yaa def nii gis nga kontaan la naa teertoo nii rek laa ilaha illallah daal jonge na sa xale téyel ma ko. billaay yow xam nga ne kii dama koy téye sama fukki loxo ak juróom oh everybody every day to understand boo bëggee dégg anglais tuddal fii man nga wax laala man nag lii ndax ma you understand muy jox wuy ma kee mooy Alaaji Paate Mbaay kee fu ma pikiiroo mu naan fay doo maa ngi moom kangaar loola ba fii dëgg la kay baay ma ak sama baay ñoo bokk benn baay dëgg la dëgg la de mu bëgg ma bëgg ko fu ma am lu baax wutal ko fa lu baax la nga ma waxoon nag ci moom laa bëgg nga dim nga kii ko buy àggale xam nga ne paata mii Xadija mii moom laa lay may te yow laa ko denc na waxtaan ma ak moom li may waxtaan ak moom ba pare bul yàq tur bi neen Xadijatu mu sell mi dëgg la ak a bëgg lu seer Xadijatu mu sell kii nag ma xam ne ma neex si moom nag damaa jóge nag moo tax nga neex ma ak a bëgg lu seer may bandi man na xam nga ne moom sama ñaari paa yi moom dañoo jonge Ay, ñaar ñii ah danoo moo tax ma nopp leen moo tax ma gisee coonaa ñu jàpp rek waaye du nuy paa nag coonaa ñu jàpp rek nii baax xanaa gisoo bisam ma gisee nii. gisoo bisam coonaa ñu jàpp rek waaye yow bu ma summi koon ba desee kalu soo nga xam ne du ma paa de ndax ma nopp la kii Woo. ko nopp ba Baadu. Xadijatu jege li gën ma noonu laay def. man ko jege woo buur woo la ilaha illallah mbaay ah mbaay waaw ci teema ko teem mbaay dama ja wuy ma wuy ma xaaral ma defal rek wuy ma wuy ma wuy ma yàq nga sama koor gi sama koor gi yàq xoolal koor gi moom garaawul bi ñu nii man ak yow rek buur buur dafa nii rek nag xanaa dafa nii ñu waxtaan yaa ma gën a xam yow xam nga ne yow fi toll nii ay waay bu ma loolu nag xanaa gisoo waay déedéet waay déedéet waay yii kii raw yow waa chérie yow lii lan la nii mais damaa tiit man
moo ma jaaxal. ah yow indi nga fi ay paay gaaka. man kay paay yi moom nekkate moom nii la xam nga mel. ne nubu ma leen lekk leen dong laay def. man xam nga man ak yow a yow. seen xasawaay yi. nii. sama saal bi sax yem na. xamul lii lan la. ñii est-ce que dinañ sangu sax ñoom ñii daal moom dañoo waye di moom ñii ah. e ko di jàmm